mois de mars sa bu ñëwé nak dañuy def lo xamanteni buñu min la moy délo ñukël ak sargal jigen ni jigenu sénégal yépp jambar yépp ñom ñëpp ay jambar lañ di def taxaway yu am solo ci goudi ak ci bëccëg buy naaj ak buy taw yépp fo tourné gis leen ñom taxaway bu am am solo diñu bungé tamit ci liggéey bi nga xamanteni ñong koy def depuis ñu nekk ci espace public lay wax lu ko jitu sax ñu nekk ci espace politique gungé nañu ma jigéenu sénégal lu jitu may duggu politique bima duggé politique tamit ñu amaat taxaway bu am am solo ñom ñep ak fuñu mënd di nekk ma ci bëral nuyo nak jigéenu serviteur yi nga xamanteni amuñu guddii amuñu bëccëk sa buñu leen soxla ci défi yi nga xamanteni yépp am nañ ko ñu taxaw taxaway bu am solo kon wër wi ak bis bi nga xamanteni ñong koy wajjal muy le 9 mars dama ko bëgg jël nak mu nekk bis bo xamanteni suñu bisu bop lay doon pour ñu sargal leen ci dello leen ci ndukkal gëreem leen sant leen waxtaan ak yeen tamit ci li nga xamanteni mom mo nekk suñu kanam moy li nga xamanteni yeen ko bëggal seen bop décidé né da ngeen ñuy def 5e président de la République du Sénégal di ci taxaw nak taxaway bu am solo di ci dox dox bu am solo ba jamono bu ci nek sen taxaway di ñu dolli fit sen taxaway daf ñu yokku ñu gëna dëgeural sun taxaway kon gëreem bi amna fu mu tambalé waye amul fu mu yenn sen taxaway amna solo gis na ko xamna ko xamé na ko kon le 9 mars ci place du souvenir bëgg nañ dajalé fa jigéenu sénégal yépp wala lu gëna bari bok waye jigéenu serviteur yépp inshallah ñi mëna ñëw ñëpp ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw dajé ak ñun ci jotay waxtaan bo xamanteni xam xam dina fa feñ ak yeneen ni soxna waye bës bobu di lañ ci déllo ñukal sargal ci ay jigéenu sénégal yo xamanteni dañu nekk réalité xeyna ci secteur privé wala ñu nekk réalité rek ci vie économique et sociale té lu ci ëpp xeyna duñ leen baye xel ñun fas nañ de yeneen tuddu waxtane len delo len ndukal jigen ñi nga xamanteni ño nek ci biir rew mi ak jambar yi nga xamanteni tamit ñom ño nek bitim rew di fa def liggey bu am solo dem pour wuti waye di bayyi xel tamit seen rew ni nga xamanteni non lañ ko wara dimbalé ci bayyi xel bo ngeen di bayyi senegal ngeen bayyi ci xel nak suñu jëm ji nga xamanteni mom ngeen décider gungé ko ngir ñu soppi mbir yi nga xamanteni mom mo xew ci rew mi pour permettre jigen ñi am tawfiix ci seen biir rew kon le 9 mars ñu ngi leen di xaar ci place du souvenir mu na ra nek bis bu am solo dinañ ñew sekk ak yeen waxtaan bo xamanteni bu am solo la jeere ngeen jëf.